waaye dafa am keneen ku def benn jàngat bu am solo man question bi mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké fan la bokk dafa am partem dafa am mouvement am dafa bokk PDS APR bokk gis-gis dafa bokk Yewwi Askan Wi dafa bokk ban coalition la bokk parce que yenn saa yi bu ko neexee mu dal ci Macky Sall bu ko neexee mu tagg Ousmane Sonko bu ko neexee mu tagg Ousmane Sonko xas waa Pastef c'est-à-dire pour ngeen jéem a comprendre man dañu xool benn émission bu mu def mais dañu essayer comprendre pour jéem koo am fu ñu ko teg mais mu doon lu difficile xëy na yéen ñiy seetaan antenne 14 di ngeen jéem a comprendre pour xëy na wutal ko place seetaan leen position pour ngeen comprendre moom ba xam fu mu bokk. 2023 2022 2023 bi ma koy wootee Assemblée nationale tey waa Yewwi Askan Wi Pastef ñoom dañoo wax duñu wote loi parce que Ousmane Sonko moo leen wax bu leen wote loi de finance bu leen wote budget Sénégal booba man may wote budget Sénégal sama séparation wala sama diggante ak ñoom bu naqari foofu la tàmbalee parce que man nekk naa député boo xamante ne du nit mooy topp si biti di ma dicté loi de finance bi nga xamante ne dafa nekk si constitution bi 7000 milliards ñu war ko wote war si faj ñi nga xam dañoo feebar war si fay ñuy jàngale war si def sécurité bi war si wut am ndox ñu jël 54 milliards yóbbu ko Touba ci budget bi muy université bi ndox mi ñuy ñaan ak li nga dugg si assainissement bi ay nit taxaw duñ ko wote parce que dañoo contre nguur gi. d'accord ma ci loolu. beneen bi mooy boo xoolee sama diggante ak waa APR jëf ju ñaaw ji ñu def ci réew mi yàq gi ñu yàq xaalisu réew mi taxawaay bi ñu taxaw tax na sama diggante ak ñoom ma leen koy wax Assemblée nationale tax na ñu ne Cheikh Abdou Bara Dolly mi lii mu ñuy wax warutuñ koy gis si ba tax duñ ko waxati waa PDS nga xam ñoom la àndoon demoon élection nga xamante ne président Abdoulaye Wade ñu ngi koy rendre hommage si taxawaayam bu rafet ak xel mu baax mi nga xamoon na ko. yow actuellement c'est un peu difficile ñu situer la. damay wax ba askan wi mën a comprendre fi ma jëm. voilà loolu boo xoolee may wax loolu bokk na si ñoom sama diggante ak ñoom li tax ñu am ay erreur mooy bi ñu bëggee yokkal Macky Sall mandaam ci lii nga xamante ni mooy dernière élection yi d'accord ma ci ñu yokkal ko seen mandat loolu bokk na si sama diggante ñoom jafe-jafe kon man dama ni bu fekkoonte ni tey sama intérêt bopp kese la. kon dinaa topp Pastef mais aussi wala ma bañ a wax ñee wala ma bañ a wax ñee est-ce que aussi yow mais loolu sama benn yoon sama intérêt benn yoon nekk aussi lu dul intérêt sénégalais ay choix est-ce que aussi waroo di xool sa ay choix c'est-à-dire yow instant bi fu ñu la gis ci ay parti wak ay àndandoo dafa bëri gis nañ la ci groupe parlementaire wàllu bi biir assemblée nationale tout récemment yaa ngi doon wax ni yow bokkoo opposition ci ñoom Ousmane Sonko nga àndal ci lors d'une interview ñu gis la tout récemment nga ànd ak Amadou Ba APR Amadou Ba bu ñu nee Amadou Ba c'est un produit de l'APR de Benno Bokk Yaakaar. tey fan lañ la mën a situer est-ce que du ñu ne yow da ngay xool rek circonstances yi nu mu tëddee nga daal di dem pour rallier wu histoire d'avoir quelque chose. waaw fu ñu may mën a xool nan may xool si Touba feneen fu mu xool fu si Touba du ma gis man Touba laa dëkk Touba laa am suñ Touba laay topp siifuru ma keneen li nga xamante ne moo am Ousmane Sonko sama xarit la. dama ko xeexal fukki at ak ñaar tey fii mu àgg bokk naa ñu ko fi àggal ba dugg si kaso damay assumer sama xarit ak moom li tax ma ne moom la àndoon dafa ñëw Touba am ay promesses yu mu dig sëriñ bi wax ak sëñ Bass Abdou Khadre sëñ Bass Abdou Khadre wax ak man ñu am nañ yéene si Touba ma ne leen dinaa leen jàppale si Touba mu leer dinaa leen jàppale si Touba projet Touba yi gis naa ne projet Touba yi nga xamante dañ ko waroon a def ñett ngi nii yoo xamante ni méngoowul ak lan waxoon sëriñ bi méngoowul ak li taxaw ne dama leen di jàppale benn mënuloo Touba di dund ay jafe-jafe inondation ba ñett nit faatu si yow mi premier ministre tegoo fa sa tànk déclenché plan Orsec benn ñaareel bi bu fekkente ni gouvernement bi nga xamante ni tey moom laa waxoon dama ko jàpp projet Touba man ak mu lu du Touba benn ministre boo xamante ni c'est un directeur boo xamante yow fal nga ko mu nekk ci sa biir muy Omar Diagne taxaw ni Serigne Touba bii nga xam mooy suñu yaakaar àddina ak alaaxira jumaam ji nga xam moo ko digle woon santaane ko boo demee si biir jumaa da nga fekk si ñu franc-maçon te ñoom saafara wuñ ko dàquñu ko defuñ ko communiqué pour naqarlu ko muy ñaar ñetteel bi ministre bi yor mbirum ndox mi bu demee ba Touba ay nit faatu jafe-jafe yi am au lieu que mu jëm leen dalal mu ñëw ni nawet bi du suñu nawet mais yow ñett yi bu fekkee dama leen jàppale ngir inter Touba ñett yi yëpp maanaam benn bu si laal inter Touba amut lan lay def. mais honorable yëg-yëg boobu nga am ci Touba est-ce que ñu ngi la koy delloo parce que récemment ci élection yi gisuñu loolu.
Sëñ Touba ngi ma koy delloo. non je veux dire. Sëriñ Touba ngi may delloo yëg-yëg parce que li may def defuma ko pour population bi dama koy def ngir Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. am naa si fekk Sëriñ Touba xam naa loolu. dañu def discernement dañu nekk si benn débat politique boo xamante oui mais débat politique du tee ñu wax réalité aussi. parce que mais justement réalité yi laa lay tegal. réalité yi mooy parce que da nga ne est-ce que ñu ma koy delloo. bu ñu taxawee ci réalité yi. politiquement. gisuñu ko ci élection yi passé. élection yi passé du élection référendum la du élection. mais lan moo tax Touba yow limite dañ la doon hué c'est-à-dire dañ la doon yuuxu jour mais xam nga élection yi et pourtant yow yaa ngi wax ni ñoom nga fa nekk. xam nga dama wax ne man Touba bu ma fa nekk Serigne Touba laa bu Sëñ Muntaxa bëggee rek lépp lu ma def lu nekk Serigne Touba tax ma du ko def te à tout moment ma wax def li ma war def damay dem ba Serigne bi ni ko lii laa def Serigne Touba bëgg na si man Sëñ Muntaxa mii Serigne Touba bëgg na si man. leneen li des ay détails la parce que mbirum àddina te àddina day jeex. kon soxlawoo ay voix soxlawoo. li nga xamante ni moom laa lay wax si loolu. mooy élection yi passé du élection bu ñu si natt élection bu ñu si natt nit 54% ci ñi wote ji woon. ñëpp du ñu waa Pastef. beneen bi mooy choix bi ma tànnoon bu doon soo ma tànnaat ko parce que man ku jóg pour defar Touba dina ànd ak yow. ñaar ñetteel bi mooy loolu nga wax amul demul noonu ay nit yoo xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen déranger. ñu lëkkaloo avant may ñëw di wote si wax nañ ni ma am na ñu fa nekk waa Pastef am ñu leen coordonné pour ñu saboter la ngir réseaux sociaux yi jël ko loolu comprendre naa ko ci politique la bokk mais amu problème. donc ñu doon def loolu. si waa Pastef. yoo xamante ni ñoo ko def pour saboter. si Abdou Bara Dolly Mbacké ma nga noonu le waa APR saboté nañu ko Macky Sall saboté na ko xuloo na ak Macky Sall xuloo na ak waa Pastef waaye léegi finalement moom kan la jubal ak fan la bokk. nan lay bokk ci élection yi damaa dee ni ndënd yi mënoon tëgg yëpp dañoo fukk nag de damaa dee ni ndënd yëpp dañoo bënn de fi mu nekk nii en tout cas man wax dëgg yàlla du début à la fin comprendre ma fan la bokk xam nañ ne daal moom waa Touba la xam nañ ni itam njaboot la ci Touba kilifa la fa itam waaye ci wàllu politique daal dafa mel ni ndënd yi mu doon tëggee ndënd ya laa mel ni yëpp fukk na de ci wàllu politique. parce que daal làmm fan laa ko mën a qualifier xëy na mu ñëw ci coalition yeneen yi waaju juddu ku mel ni Amadou Ba xëy na nouvelle responsabilité ñu bëri mën nañu faa gis seen bopp parce que annoncé nañu fa Madiambal Diagne